daal dinañu koy jëlee ci transport bi indi ko assemblée nationale mu doon président assemblée nationale doon ko doy waar di kan El Malick Ndiaye Modou Lo Siteu jëmm ji ngeen jàkkaar lool moo ci génnoon wax ju leer joo xamante ne amul nattable jërë ngeen jëf mbokk internet Buzz SN ñoo ngi leen nuyu te am mbégte contentement mbokk yi ni ñu leen ko daan defalee lañ leen koy defalee tey jii jëmm ji ngeen jàkkaar lool Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Touba Serigne Cheikhouna Diop xasida fajkatu aajo kii léegi laa leen wax ne moo génnoon ci combat Modou Lo ak ki nga xamante ne moo di Siteu wax ci wax ju leer wax joo xamante ne amut benn nattable Serigne bi ñoo ngi leen nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi. barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu te di leen ziare di jiital ci sunum nuyu ak sunum ziar nag ñaanal kilifa dëkk bi xalifatul aam ak tarixatul muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi loolu tànn ko wér loolu lañ ko ñaale itam bépp kilifa diine di ñaan képp koo xamante ne si yaa ngi bëggee baatu ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yàlla na yàlla defal tawféex di leen sant bu baax a baax yéen waa Buzz SN ci jéego yi nga xamante ne si yéen a koy dox di ñëw ci suñu jëmm ji lépp rek ngir yaatal xam-xam ngir wane ak dëgg bu ko defee kon noo ngi leen sant te di leen gërëm di ñaan mboolem ñu baaxoo seetaan yàlla na nu yàlla waxloo te dégguloo leen incha allahu taala. olof def naan ki tax ngay tax te musta taxaw ne yaa tax may tax boo goree dig ne ko yaa tax may tax mbokk yi jëmm ji ngeen jàkkaar lool léppam borom Touba la dafa jël lépp delloowaat ko borom Touba ñëw nekk ne damaa fas yéene dimbali jaam ñi ci seen i aajo sëriñ bi nga génnoon wax ju doy waar ci combat ki nga xamante ne moo di Siteu ak Modou Lo sëriñ bi seet amoo ci benn nawle fii nga taxaw wax ju leer joo xamante ne kenn dindiwu ko mais sëriñ bi avant tout lan mooy seet. waa sëñ Modou noo ngi lay sant bu baax a baax ci laaj bi wax nga ko léegi dama koy faral di wax yii saa nga wax mbir. nit ñe la sëñ bi xanaa yow da ngaa yor ay jinne wala da nga am baatin ma di ko faral di leeral lu bëree bëri di wax ne man jëmm ju xeebu laa joo xam ne aw ma baatin yorumay jinne amaana sax mosumaa gis ko yor ay jinne waaye nag xam-xam moo nekk loo xamante ne si damay faral di wax ne xam-xam defu ko donn defu ko làmbatu defu ko jeexaatu xam-xam dafa doon loo xamante ne si dañ koy gëstu su yàlla dogalee nag nga jàng ko gëstu ko ba xam ko lépp loo ci seet rek maanaam ba wax ko nit ñi loolu lu leer lay doon loo xamante ne si lu mu yàgg nit da koy gis damay faral di fàttali lu bari bi jamono ji jaxasoo ñu jàpp Ousmane Sonko tëj tas ab parteem affaire yooyu yëpp yii saa seet war na loo xamante ne si fi ne nit mën naa dem ba jàpp ne loolu du am taxalaa kulli xaal loolu noonu seet da koy mujj indiwaat ba may wax ne Ousmane Sonko 2024 damaa gis bulletin ci urne yi biñ demee bañ ne Ousmane Sonko bokkatul ñu baree bari dañoo jàpp ne dañ koo layale Sonko mooy jomaa ji rek waaye man téewul xam naa ne ala kulli hal Sonko 2024 dina gis bulletin ci urne yi moo tax biñ demee ba président bi tas assemblée nationale 2024 nga gis élection yi jàll Sonko nga gis bulletin ci urne yi da nga cee xame ne xam-xam rek moo wóor nit nag lépp loo xamante ne si xamu ko day jàpp ne lii amut wala day jàpp ne lii lu yomb la wala nangam te ñu bari ci nit ñi ni ñu seetee seet yooyu dafa yomb ñun nag yàlla dafa dogal ne seet gi nga xamante ne si dañ ko yor di ci seet mbirum doomu aadama képp koo xamante ne si dañ cee seet sa mbir ba wax la ko wallahi lazim lu mu yàgg-yàgg wala ak lu mu man di demee loola da nga ca teg bët buñ la seetalee itam wax la say sarax wax la sarax yi nga war di utiliser soo ko dee def ala kulli haal maanaam sa mbir day yokk moo tax man damay faral di wax ne saa bu nit ki bëggee ma seetal ko jërul mu naan seetlu naa fii seetlu naa fee wala seetlu naa nangam ndax ñu baree ñi nga xam jàpp nañ ne seetal nañ leen seeni mbir bañ xam ko te fekk ne xamuñ ci seen bopp dara maanaam dañ leen a réeral ñii fi mu nekk nii nee nañ leen ci tabian yi ngeen bokk te fekk ne bokkuñ ci loolu ñii nee nañ leen sawara nga te fekk ñoom ay ndox lañ maanaam dañ leen a jaxasee ndax sëriñ si nga xamante ne si maanaam jug di seet mbirum doomu aadama boo leen yónnee salal ñu mën a ragal yàlla dem seet sa mbir ba xam ne lii sa mbir la ñu mën la koo defal yombul ndax jamono ji tappale yi ak caaxaan yi ak naxa yi daa bari moo tax man may faral di wax ne seet yàlla dama cee may loo xam ne su ma nit ki yónnee turam
turu yaayam date de licence am photo loxo nday jorom envoyé ko danaa ko génnal cey mbiram yoo xamante ni si bu ma ko seetalee ba noppi wallahi wa rabbil kaabati lim may njëkk a wax mooy ba ma dalee seetlu ba tey seet gu leere nii maa ngi koy doon am sëñ Modou maa ngi lay xamal yii saa may seetal nit ba mu ne yëkkat di jooy yii saa ma seetal nit ba mu ne yëkkat di reetaan kii boo ko laajee lan moo ko waral maanaam day mel ne dangaa dugg ci sama biir xol bi wala danga maa xam avant door a tàmbali ma seetal kii boo ne ko looy reetaan danaa la man de li nga may wax ni dangaa mel ne ku fekkee. kon sëñ bi da ngay seetal nit ba muy ree. waaw yii saa nga seetal nit ba muy jooy yii saa nga seetal nit ba ree jàpp ko ngir jàpp gi muy jàpp ne. dangaa laaj lu mbiram door a tàmbali di seet. ndax ñun bu ñu lay seetal danañ la génne lan mooy say sarax. wax la sa avant. wax la sa après. wax la boo amee jafe-jafe lan moo koy faj. wax la boo nekkee ci mbégte te bëgg mbégte moomu yokk moo xam da ngay liggéey moo xam dafa am place boo xam ne da nga faa nekk bëgg leen a féete kaw yan sarax nga war di saraxe wax la sa cuuraayul mystique wax la sa parfum mystique wax la sa couleur mystique wax la ban jaaro nga war di takk wax la sa malaakam kaw wax la lan mooy sa malaakam suuf wax la sa biddiw ban heure lay génn wax la sa biddiw ban heure lay taxaw ci suba gi ak ci bëccëg gi yépp ñu leeral la ko ba nga xamante ne si damay faral di wax ne bu ma la seetalee ba noppi bu la neexee mën ngaa nekk sa sëriñu bopp jërul ngay dem ci seexu naak ma Samba ak ma Demba di leen jox ay weexal yu wér yu bari naan ñaanal ma saa bu ma la seetalee ba wax la say mbir ba noppi maanaam yow ci sa jëmm mën ngaa doxal say mbir ci boo nee ci jafe-jafe ak boo nekkee ci mbégte incha allahu taala. kii mooy Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Touba waaye te di Serigne Cheikhouna Diop social nee naa leen lii muy liggéey mi ngi ciy liggéey waaye di ci jimbali jaamu yàlla yi mais Serigne bi jaam ñëpp maase nañu nangu ne nopp amoo ci benn nawle Serigne bi. waaw nopp moom li may faral di wax rek nopp moom coow li bari na ci Serigne boo gis ma nga naan bu ma defee nopp gi bu ma defee nopp gi yii saa sax booy seetaan. ak yow li nga jàng ak li nga xam ak li ngay dégg reetaan da lay jàpp ndax day mel ne yàlla ak yàlli maanaam soo xamee yow buntu yi ñu jaaree nit ba jàppoo ak buntu yi nga xamante ne si maanaam ci lañ mën a noobe nit ak xeetu fas yi koy def ak xeetu jat yi koy def ak mag ña nañ ko daal liggéey ak lii ngay dégg léegi day mel ne comme si que ñii dañuy wax ay maanaam dañuy yàlla ak yàlli maanaam da ngay xam ne ñu baree bari dañuy làmbatu rek di wax yàlla nag daf ñoo defal tawféex man nag li may faral di wax rek man waxuma yow mi may seetaan pour nga gëm ma amul solo man damay faral di wax ne bëgguma sax nit di ma gëm ci samay wax waaye damay bëgg mu gëm ma ci saa buñ jëflantee ndax nopp dama ko gëstu di ko gëstu ci réew mi di ko gëstu ci réew mi di ko gëstu ci réew mi ba gisatuma ku ma ko jàngal ma génn dem bitim réew di ko gëstu ba yor ci fukki secret ak ñaar yu wér yoo xamante ne si benn bu ma ci liggéeyee nit ëpp na ci mbiram su nekkee ne nag xool nañ nit ki xam ne kii daa dëgër bopp fukk ak ñaar yëpp lañ yen ci mbiram moo tax ma di la faral di wax ne man nopp su ma koy liggéeyee nit ça dépend ci ni ko bëggee rek su ko neexee mu toog ma liggéeyal ko mu am résultat su ko neexee ma defal ko benn fan su ko neexee ma defal ko noob goo xamante ne si ci ñetti fan maanaam gën gaa yàgg su ma lay noobal du def ñeenti fan jàpp juróom te amoo résultat yu leer nañ yoo xamante ne si dal na sam xel soo ñëwee itam ba fi ma koy liggéeyee boo fekkee ñu koy liggéey maanaam defar wi ñu koy defar rek day dal sa xel da ngay xam ne ala kulli haal lii yow buñ la ko joxee nga am ci ndam maanaam boo ko fekkee ñu koy def sama xel dana ko nangu ñu baree bari it li ñuy def ñu ko ñàkk man tax na duñ nangu sax ñu fekke ko maanaam kay dañuy bëgg nga yónnee leen ñu yónnee la wala nangam dama ne ñun nag doxiwuñ noonu yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ñu noobal la da ngaa dem fu nekk ñu nax la bu la neexee bul yónnee bàyyil ba dimanche nga ñëw ba ci cabine bi maanaam nga toog ñu wax la ni ñu koy defaree wax la fere yi nga joxe ko ñu defaral la ba nga am résultat ngay door a fay ñun noonu lañ ciy doxee ndax coow li da cee bari maaman ji da cee bari te ñu ko man bari wuñ moo tax ma lay faral di wax ne nopp ku la ko yombalal ku nekk daf lay nax man su ma la waxoon li ma ñàkk ci nopp ci fay nit pour mu jàngal ma ci bindal nit ci jox nit mbubb ci jox nit nag da nga naan déedéet xaalis bu weex tàll ak réew yu sori ak dëkk yu sori fanaan ci àll bi guddee ci bëccëg lu nekk moo tax maanaam moom wallaay lancé man ki ma ci gën a soxla mooy ki nga xam ne dana dem naa fu nekk lekk nañ am naa benn waay bu mu mujjee jëflanteel bi muy ñëw fii ci kër gi su ma juumut dimanche bii wala dimanche ba jàll rek maanaam bi mu ñëwee liste leen di liste turu sëriñ su baree bari loo xam ne mat nañ daanaka fukki nit ak juróom te ñi xam leen ñii nangam bu ñëwee danaan la diw jox naa ko nangam diw jox naa ko nangam diw bu koy lim ba càgg sax yow sa yaram wi day daw
wallaay lancé ma ne ko léegi garaawut man bu ma jox dërëm àndal ak diw mee ngeen ànd mu wax la fere yi ngay jënd nga dem jënd ko nga ñëw toog mu ñëw ñu defaral ko bi ñu ko defaree daal di jël yi ñu war a samp ñun dem samp ko jox ko moom li mu war a yóbbu daal ne ko demal boo demee nga def ko nangam ak nangam kooku ca dimanche bi muy ñëwaat fii wallaay lancé xar mu ngandee la ma andil ndax daa dégg may faral di wax ne bu ma la noobalee ba noppi xarum benn melo nga may weexal loolu yëpp nag xam-xam moo koy waral gis nga nit ñi nañ dem gëstu ji xam-xam te dem jàngi ko su nekkee ne da ngaa bëgg a jëflante nit ñi tey nekk ci jàmm soo deful loolu ci nëbbatu ngay dëkk doo nangu wax fi nga dëkk doo nangu ku la gis doo ku la woo téléphone doo ko ñemee wuyu ndax chaque jour rek yow da ngay jàpp ne ku la woo ku ne ku lay rëbb la ñun nag doxewuñ noonu ñun ñoo ngi dëkk Touba Aliya ci jàkkee Sëñ Murtala dimanche bu nekk foofu la ñu nekk 10 heures la ñu tàmbali 17 heures la ñu arrêté incha allahu taala ci kàttanu yàlla mbaax mi sëriñ bi seddaay bi ndeysaan tabarkalla sonal ñu bëree bëri surtout ñi nga xamante ne classe Babacar Diakhoumpa gi tabarkalla seddaay bi xaw leen am na ci ñoo xamante ne da leen di sonal jëm ci seen li nga xamante ne moo di seenu néew kattan baytee li nga xamante ne moo di seen awra ci seddaay bi mais sëriñ bi naka nga def ak néew kattan ak naka nga ciy dimbalee gars yi. waa néew kàttan moom dañ cey yor ay garab yoo xamante ne si ñaare duñ bëgg sax di ci wax ñun li ñuy bëgg rek mooy nit ki ñëw ñu jox ko mu essayer buñ la joxee nga essayer boo demee boo amul li nga bëgg da ngay dikkaat ba ci cabine bi nga wax ne man kat ñëwoon naa fi jël naa fi garab sàngam ñu tàppe ci machine bi xam ne yow diw ñoo la joxoon garab sàngam ci bis sàngam ci heure sàngam nga ne am naa ci li ma bëgg ñu santante gërëmante amoo ci li nga bëgg ñu yëkkati sa xaalis delloo la ba noppi may la suñuy garab damay faral di wax ne ndoxum siti ci ñetti fan laa koy faj bu nekkee ne nit ki daa hémorroïde pommade bi ñu koy jox bu ko ci diwee dana saf waaye bu seddee jeex na kooku moom benn fan ñaari fan gën ngaa yàgg su nekkee ne nag nit ki daa amee mauvaise haleine garab gi nga xamante ne si rek mooy gémmiñ guy xeeñ moo garab gi nga xam ne dañ la koy jox xorom nga koy booleel 4 jours jàpp 5 nga ko utiliser incha allahu taala dootoo ko jàmbat fenn su nekkee nag nit ki awraam dafa dellu nga xam ne awra wi dafa ndaw pommade bi ñu koy jox mu utiliser ko su ko utiliser bu yàggee ba yàgg ñetti fan jàpp ñeent pommade boobu ñu la ci joxe dama koy faral di wax saa bu ma ko joxee nit da koy xeeb boo gisee da nga koy xeeb waaye nag boo ko iseen rek di nga xam ne garab bari gi amu ci solo waaye baax gi rek moo ci am solo ci kàttanu yàlla ak mbaaxam pommade boobu it bu ñu la ko joxee boo demee bu la fajut da ngay dellu si waat ñu jox la sa xaalis su nekkee nag nit ki maanaam man ni woom daa formé wut wala ay wallax njaaram dafa formé wut kooku sunguf suñ koy jox su ko utiliser ñaari fan incha allahu taala man ni woom dana bari ay wallax njaaram dana for wàllum kàttan daal dañ cee yor lu am yaqin lu wér loo xamante ne si moom su nit ki dikkee ci kàttanug yàlla ak mbaaxam maanaam fi mu toog maanaam dañ koy faj jox ko suñuy garab wax ko lañ koy fajee waxal ko itam ci yoon wi muy jaar su ko defee nag luñ ci man di jëflante ci wàllu garab dañ naan la soo amul li nga bëgg dellu si waatal ba fii ci kër gi ñu delloo la sa xaalis ba noppi may la garab yi incha allahu taala. mais sëriñ bi gis nañ ñoo xamante ne tey bu dee seddaay bi dafay téye seen awra mais ñooñu tey naka ngay def ak ñoom. waa xam nga mooy li ma wax rek nit ki moom su nekkee ne dafa ñëw ba egsi wala mu yónnee wala lu mu ci mën di doon maanaam liñ koy jox ci wàllum garabu kàttan wala ndoxum siti wala hémorroïde wala mauvaise haleine wala gone guy sawlal wala xeet yooyu moom da ngay ñëw ñu jox la maanaam boo demee boo amul résultat boo gisul luñ la wax ñëwal ñu delloo la saalal kooku moom damay faral di wax ne du ma ci bëgg di sax di sori. li ngay dimbalee jàmm ñi chaque dimanche bu nekk muy sangat yoo xamante ne yoo am solo la fu nekk waay di fa bàyyikoo ci ay dëkk fu nekk waay di fa bàyyikoo ci ay région sëriñ bi sangat yi njariñ gu ma am ba gars yi di ko waxtaanee. waa sangat yi moom xanaa ñi nga xam ne laalaguñ ko waaye boo gisee sax léegi. ñu limité li ñuy jël nit ki day ñëw sangu si su demee mën naa ne képp koo xam ne xam na la wala mu yéene la dana la yebal nga ñëw yaa ngi dégg loolu nag li ko waral mooy ñun dafa am yoo xamante ne si fayikuwuñ ci doomu aadama dërëm dañ koy may nit dimbalee ko incha allahu taala mooy lan mooy su nekkee ne nit ki daa tëju wala liggéeyam dafa yàqu wala dafa mënoon ba ci yàgg mënatut kooku sangat yi ñu koy jox bu ñëwee laaju ko ci dërëm dañ ko koy may dama lay faral di wax ne sangat nit raxasal nit aw yaramam ba mu mën a am liggéey wala ba mu mën a tukki wala ba mu mën a demal boppam moom kooku noonu duñ ci laaj nit dërëm soo ñëwee dañ la koy may li wajhi llaahi taala su nekkee ne itam nit ki daa amee ay rab su ñëwee day toog fi mu toog
ñu faj ko gratuitement ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kooku nag am na lu muy neexale rawxaan bi waaye du bari lu néew la su nekkee ne koo xamante ne si itam dafa taxaw lu yàgg mënta sëy mënta am doom kooki day ñëw ñu faj ko gratuitement su nekkee koo xamante ne si daa sëy lu yàgg itam daa taxaw lu yàgg sëyiwut wala day def sëy bu mu dugg mu yàqu tam jàpp ne rab moo koy def wala cat kooku su ñëwee dañ ko koy dindil ba mu set wecc incha allahu taala su nekkee ne itam nit ki maanaam dafa bëgg ay këyit moo xam daa bëgg a tukki wala daa bëgg a ñibbisi kooku du ma ci fayiku nit dërëm soo ñëwee dama lay wax ni ma koy defaree nga d'accord ma defaral la ko ba nga gis résultat nga door maa fay incha allahu taala su nekkee ne nag maanaam yii nii ñu la wax yépp dimanche lañ koy def 10 heures la ñuy tàmbali ba 17 heures dimanche bu nekk 60 personnes la ñuy jël képp koo xamante ni si da ngay ñëw da ngay teel a woote ci numéro boobu ci barre d'écran bi soo ñëwee incha allahu taala ñu taxaw la ñoo ngi fii Touba ale ci jàkkee Sëñ Mourtala ji jërë ngeen jëf. bu ngeen ñu ko jàkk xam ne faj aajo muy yitteem mais sëriñ bi ay jamono ci gannaaw laata Pastef di yor réew mi kii di président Diomaye Diakhar Faye sëriñ bi daan nga génn daan jël sa lu toll ni ci 5 millions daan ko dimbalee waa Pastef surtout parti bi nga xamante ne ñoo nekk diwaanu Touba Mbacké nit ñi leen teewal di sëriñ Cheikh Thioro Mbacké mais sëriñ bi taxawaay bi nga xamante ne nemmeeku nañu ko assemblée nationale Pastef kii nga xamante ne moo di El Malick Ndiaye doon président assemblée nationale taxawaay bi nga xamante ne jot nañu koo amee jamono yi sëñ bi lan mooy gis-gis bi ak ki nga xamante ne moo di Guy Marius Sagna taxawaay bi nga xamante ne amoon ne ko démb ak tey par rapport. waa xanaa loolu de moom dañ ciy sant yàlla rek di wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax luñ yàggoon a ñaan yàlla la luñ yàggoon a mébét la buñ demee itam ba yàlla nangul ñu ko sant rek la ñuy def ak gërëm di wax ne fi mu nekk nii nag liggéey rek moo des ndax lépp loo xamante ne si dañ ko sàkk woon ci askan wi jox nañ leen ko ca nañ ko gën a ca nam gën a kawee njort su ko defee nag su nekkee ne dafa am loo présenté nit ñi mu doy seenum xel nga am loo leen laaj mu doy seenum xel nga am loo leen wax ñu gëm ko maanaam topp ci sa mbir di xeex ñii seeni cër des ci ñii seeni bakkan des ci ñii seeni liggéey yàqu ci ñii laago ci ñii ñu xas leen ci ñii ñu dóor leen ci ñii ñu tëj leen ci kaso ba li nga bëggoon nga am ko lépp loo xamante ni si askan wi dañ ci doon xaar dañ la ci doon xaar da ngay fexe ba ña faatu nañ ci tege seen bakkan ña ci ñàkk seen i tànk teg ci seen i tànk ñii teg ci seen i loxo ñii teg ci seen i bët yow nga jël sa cër yépp teg ci nga taxaw ci loolu am te rafet nañ ci njortu te gëm nañ ko incha allahu taala ndax man damaa yàgg di wax ne mbirum Sonko damaa teel a xam ne lii mbirum yàlla la te boo xoolee yëf yi ni ko yàlla rawalee da ngay xam ne lu yàlla namoon dëgg moo nekk nii moo tax damay faral di wax ne dub sëriñ buy ñaan dub sëriñ du sayxul murabbi du liggéeyub ndey mbirum yàlla dëgg la kon nag li des mooy jubal jubbanti gi wax naa ko démb ci benn télé bu fi ñëwoon nee naa leen Diomaye Sonko mooy jub Diomaye mooy jubal El Malick mooy jubbanti kon ñoom fi mu nekk nii amatuñ wenn lay wu dox seen digganteeg def li nga xamante ne si digoon nañ ko askan wi muy rupture bi nga xamante ne si woote woon nañ ko keroog it ñuy sant bu baax a baax Guy Marius Sagna ci taxawaay boobu mu taxaw ndax ñun loolu rek la ñuy xaar muy ak dëgg jëm kaw ba faw aw fen suulu ba faw ci fépp foo xamante ni si nag maanaam aw fen a nga fa ñu jëlee ko fa amut fii la amut faa la su ko defee itam su loolu xasee am ndax am réew moom su nekkee ne képp ku nekk jox nañ la sa ak sa yelleef réew moomu liggéey dana yomb am dina yomb maanaam te jàmba dootul bari te incha allahu taala yàlla dana leen gunge dana leen kàttanal te rafet nañ ci njort bu baax a baax ndax man damay faral di wax ne mbir mi dama cee teel am yaqin ci ne Sénégal doona soppiku démb rek maa ngi ciy waxtaan ak sama benn xaritu Mbàkke bu fi ñëwoon bi mu ñëwee ñuy waxtaan ci mbirum politique bi ma di ko wax ne man ne mbir mi damaa teel a gëm ne maanaam fi mu jëm yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dina ko fa yeggale kon ñun nag duñ def leen lu dul ñaanal leen yàlla defal leen tawféex ak kattan ak wërsëg te musal leen ci saytaane te musal leen ci képp ku yàq ba li nga xamante ne si bëggoon nañ ko te diggoon nañ ko askan wi ñu defe ko nu kawe suñ njort incha allahu taala. mu mel ne jafe-jafe am na ci seen diggante ak presse bi. waa non jafe-jafe amul sax xam nga defar mbir moo gis rek buñ ko organisé wul ak pëccëxoo lay am ñaata faux information ngay gis ñu dugal ko yoo xam ne ay site ñoo koy dugal
wala ay kii ñoo koy dugal yoo xamante ne si après yow pour nga topp loolu wala nangam pour nga kii day jafe ñaata nit nga gis internet yàq seenu der ci loo xamante ne si du dëgg ñaata nit nga gis ñu ray leen ci ay tuuma ñaata nit nga gis ñu tuumaal leen góor jigéen ci ay tuuma ñaata nit nga gis ñu yàq seen alal ci ay tuuma te loolu lépp ci presse lay jaaree moo tax du question sonal waaye question de organisation la am réew dañ koy organiser oto bi daw sax bu ñu ko organiser wut musiba rek lay def presse tamit dafa bokk ci bal yi nga xamante ne si maanaam moo gën a garaaw ci defar waaye moo gën a gaaw ci yàq kon nag loolu réforme yooyu faaw ñu defaraat ko organiser ko teg ko ci yoon ba xam ne presse bu mu mën a doon këyit yi ñu lay laaj da nga ko am impôt yi ñu lay fayloo da nga ko am su ko defee tey yow mi nga xam ne da ngaa toog ba ci yàgg nga ci yàggul dara toog nañ ba ci yàgg ñu tàggi fi Ablaye Wade nga gis ko te loolu yëpp presse moo ko waral su ko defee nag su boobaa yow da ngay mën a xam yooyu tey su presse bi defee li mu war a def yan avantage la ko mën a jural su nekkee ne dafa def lu mu wërte defit yan sanction lañ ko war a teg loolu am réew noonu la war di doxee te mépp réew moo dem loolu fa am lii xew Sénégal nga xam ne da ngay jeg saay rek créer sa site tàmbali di publier di kii loolu boo demee bitim réew loolu xewu fa feneen foo demee loolu fii rek la xew moo tax loolu moom dañ ciy encourager état bu baax a baax xam naa nag seen sama mbokk journaliste yi pour ñu dégg loolu du yomb waaye nag daal am mbir moom dañ koy organiser dañ koy defar dañ koy teg ci yoon ba képp koo xamante ni si bëgg naa jug man caa jaar gis naa Maimouna Ndour Faye démb mu génn di wax waaye lii jërul coow jërul nangam dañoo rempli bénéficier ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a yor internet na nga sukkandiku ci lii na nga def lii na nga def lii su nekkee ne yow defi woo ko kenn xeexu la yaa xeex sa bopp su nekkee ne def nga ko itam sab télé kenn jàllale ko yaa ko jàllaleel sa bopp kon nag loolu organisation la defar la rek am réew noonu la war di doxee nooy sant bu ñëpp bu baax a baax te di leen gërëm. jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xamante ne yéen a doon suivre site bu mag bi di Buzz SN di site askan bi mbokk yi kii mooy Serigne Cheikhouna Diop xasida waaye mooy Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Touba Serigne Cheikhouna Diop social mbokk yi képp koo xamante ne am nga jafe-jafe mbokk yi seetaan ngeen émission bi gis ngeen mbooleem yu am solo yi nga xamante ne daal dina ciy dikk waaye fas yéene ci dimbali ñi nga xamante ne ñoom la sunu borom teg nattu kii di Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Touba képp koo xamante ne soxla nga ko numéro yi mi ngi noonu ci barre de écran bi. bu ko defee sëñ Modou waaw loo xam ne damaa gis fan yëpp ñu ma ko yónnee message. ci menn mbokk moo xam ne da doon liggéeyee TFM. waaw mel ne tawat ta ko sonal joo xamante ne si bari na ñu ngi cay tudd. waaw loola nag damay lancer message ci wax ne itam képp koo xamante ni si jot nga ci sama message bi. nga jàllale ko ba mu jot ko. su ñëwee fii ci cabine Nour Darayni incha allahu taala dinaa ko faj ba mu wér te dërëm du ko ci war. incha allahu taala loolu man maa ko jaayante képp koo xamante ne si dégg nga sama message bi itam nga fexe mu jot ko wallahi wa rabbil kaabati bu ñëwee fii maa ngi fekk garab yoo xam ne danaa ko faj ba mu wér ba mu jug delluwaat ca yitteem dox ay soxlaam te dara du ko ci war incha allahu taala loolu moom man maa ko jaayante ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. kii mooy Serigne Cheikhouna Diop xasida kennal borom Touba nee naa leen faj aajo mooy yitteem ak dimbali jàmm ñi mbokk yi numéro baa ngi noonu ci barre d'écran bi képp koo xamante ne soxla nga ko boo ko woowee ak soxla boo mën a am rek bu ngeen ci déggantee sunu borom dina la ci taxawu jërë ngeen ñëpp mbokk yi lii la ñu leen indiloon bu ñu dellusee mu gën fee neex.